jaa ngeen jëf sama gars yi Sen TV nag sunu télé la waaye des fois ñoom it dañuy déconné koo xamante ni amul benn njëriñ soi-disant avocat bu amul benn njëriñ ngir société bi lu dul xasse wax ju bon musul leen ko dégg mu wax waxu programme du wax boo xamante ni dina jëmal réew mi kanam te mënul jox kenn leçon de morale parce que nit la koo xamante ni barki Demba Njaay la fi saaga ay kilifa saaga leen saaga yu bon ay nit di ko déglu xam ne kii dafa xamadi koo xamante ne dafa xamadi kooku waruñu ko teg si yenn chaîne yi nga xamante ni bokk na chaîne yi ñuy gën a suivre Sénégal di ko jox temps d'antenne parce que temps d'antenne lu cher la boo dégloo ay ñoom Serigne Saliou xam ne ñooñu dañuy indi idée dañuy indi liy doxal réew mi dañuy indi waxtaan ci xam-xam mais koo xamante ni benn nit la singale ak benn parti muy Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko wax ju bon wax boo xalaat lu bon wax na ko Ousmane Sonko keroog la fi saaga ay saaga da ngay xam ni kii am na si ñu ko jëmal mooy Barthélémy Dias Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko di leen saaga yu bon moom moo gën a réew parce que ñooñu kenn mosu leen dégg ñu taxaw si télé bi di saaga te bu ñu waxee kenn mosu leen dégg tamit ñu ñëw taxaw ne Sénégalais yi génn leen ci fitna mais moom foo ko déggee mu toog rek ne Ousmane Sonko moo woote fitna musul woote fitna lu ko constitution bi may loolu la wax mooy woote résistance Maître El Hadji Diouf yemal nga nekk nit comme que doo bàyyi ñu nit duñ bàyyi dinañ la topp ba nga sës